أعوذ بالله مسل gannaaw ba ñu xamee ni ci guddi Kazu Rajab ci la sunu borom yéege sunu sang ba Seyduna Muhammad alayhi salaatu wasalaam fa moom ñu koy wax al isra wal mihraj waaye ba léegi jullit yi dañ cee am beneen ndolleen rawatina muritu Sëriñ Tuubaa yi muy gane ak àdduna Alaaji Fàllu Mbàkke borom Ndindi borom saam borom xeera borom bogo bàyyu Moodu Baara bàyyu Mayeng Mbenn bàyyu Sëñ Abdul Karim Mbàkke ibnu Cheikh Mamad Fadel ana naka la demee mbokk yi en 1888 ca Daaru Salaam fekkoon na Sëriñ Tuubaa gisoon dëkkam boobu ko boromam digoon ñu koy wax Tuubaa mu nekk fa ab diir ba mu yàgg gan ñëw xamal ko ni ko soxna Awa Buso am na gan Sëriñ Tuubaa daldi bég mbégte mu doy waar fekkoon na mu doon taalif xasida googi ñuy wax mafatixul bishri wal amni wal janna fi salaati wa taslimi ala muqimi sunna waaye mbokk yi boo déggee turu xasida yi rekk xam ni lu dëppook Alaaji Fallu Mbàkke borom Ndindi la mafatixul bishri caabi mbégte mi wal amni caabi kóolute gi wal janna caabi aljana waaye nga ni Alaaji Fallu moom lan moo diw turam nga ni fadlulillaahi nga ne luk yàlla gi te inna faddala bi yaddillaahi te yuxti man yashaaw ndax wallaahu kat zul fadlul azim sama boroom a ngi wax ca téeréem ba ni lii di ngëneel day ci sama loxo bii la nekk man yàlla te fu ma neex rek laa koy def ku ma neexit laa koy jox ñu gise ci ni def na la ko soob ci Alaaji Fallu Mbàkke borom Ndindi ngëneel googi ko yàlla beral nag moo tax mu ni duma fadailu zawil fadaili fa faaqa fadli faddala kulli faadili Sëriñ Tuubaa nee na ku nekk day sa ngëneel waaye man yàlla jox na ma ngëneel lool boo dajale woon yeneen ngëneel yi mu jox ñeneen ñi teg leen ci balance jël sama ngëneel teg ko ci beneen balance sama ngëneel wat seen ngëneel waaye yaram sunu jotaay bii di ñëw ci la ñuy gën a xamee ni ndekete ganek àdduna ak Alaaji Fallu Mbàkke borom Ndindi ñëw fii fi ñun lépp bànneex la gane Sëñ Fallu ñëwum fii fi ñun lépp xéewalug yàlla la waaye ganek àdduna ak Alaaji Fallu Mbàkke ñëw gi mu ñëw fi ñun léppam kéemaan ci ay jëfi ki nga xam ne di baykat yi